un peu de activité bi nga xam ne moom mooy Pastef Médina. ñun ñi war nañu édifier wu. acteur Pastef Médina c'est un problème. kan mooy vraiment réellement le coordonnateur parce que. xel yi dañuy jeexi jaax bu ñu ko waxee bu ñu ko xamul xaw ma yéen ñi nekk Pastef xam ngeen ko oui ou non. waaw effectivement nag lu ñu xaw a métti la parce que ci parti bi ñu nekk muy patriotisme. Pastef wax dëgg yàlla di am jeexi jaaxa surtout à la Médina. mais bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax. Demba Dioum mooy le coordinateur de Médina. ok parce que bi ñu demee ci structure bi depuis bi ñu ko créé. moo doon le coordinateur c'était lui. waaw mais est-ce que ci diggante bi parce que ñi ni damay dégg ñu ne am na changement bu am. parce que je pense am na benn je sais pas benn ak li ngeen doon def xam nga je sais pas le terme comment vous l'utilisez chez vous. boo xam ne dañ ko change dañ ko démettre dañ ko wax mu ñëw def naa ci boobu ñëwul il paraît. waaw non loolu ci local yi la woon. local yi bi ñuy dem local dañ waroon choisir ci lañ defee primaire. ok pour kan mooy doon candidat à la candidature Pastef Médina. waaw ñu dem élection Demba Dioum candidat Ousseynou Ly. Cheikh Gueye ak Diagne Solution. Demba Dioum nekk la maanaam ñu voté ko plus que ñun Ousseynou ak Diagne ak Cheikh Tidiane. léegi nag moom mu nekk candidat à la candidature Pastef Médina. léegi nag ñu dem ci coalition bi tamit coalition Yewwi bi. ba pare nag mu amoon peut-être ci am jafe-jafe entre Awa Diène bu PUR ak Demba Dioum. mais par la suite ñu gis na ne Awa Diène la ñu. choisir après ñu topp ci ginnaaw Awa Diène par la suite nag bi élection yi passé ñu xaw a discuter entre ñun am des tiraillements entre Ousseynou mi bëggoon imposer tamit neen moom c'est lui le coordinateur dañuy dem élection ñoom i nag moment boobu dañ ne woon dañuy def renouvellement. ma ne nag man de ma part je peux le dire parce que man li may wax ragalu ma ko li ma gëm laay wax ak li am. effectivement ma ne li ma bëgg ak li ñu bëgg a def mënut a nekk. parce que instant bi mënuñ jóge ci local. te local yi. ñun bu ñu fàttalikoo 2019 bi ñu demee élection presque ñoo jël 3e. waaw ci Médina. yéen ngeen war a nekk faiseur de roi. merci beaucoup ngeen ñëw ba local yéen même nombre de votants yi ñu amoon muy 5000 et quelques bi ñu demee ci coalition bi ñu am 4000 et quelques même pas 5000 bi nga xam ne. da ngeen régressé. dañoo régressé. léegi nag ci moment boobu nu ñu war a dem législative ñoom Ousseynou Ly mooy chargé mu nekkoon sunu secrétaire général. mu imposé nag ne dañ war a changé waat. Renouvellement pour local législative yi ñu jëm man nag vraiment ma catégorique ci ne loolu mënut a nekk parce que mënuñ nekk ci coalition am ay failles si suñu biir si suñu local yi bëgg a demaat législative te boobu vous le savez même pas 6 mois des législatives ñu bëgg a def renouvellement loolu moom duñ ci mën a ànd peut-être ci la tiraillement yooyu indee après ñoom ñu def seen camp di wax Pastef Médina ñun ñu continuer mais nag parti bi moom lim ñu édifié ba léegi amuñ benn notification man Diagne Solution bu ma parti bi ne woon on notifie que ne Ousseynou Ly c'est lui le coordinateur je rends le tablier man nekkaat ci ginnaaw. en tout cas il y a 2 Pastef à la Médina. effectivement qu'on le dise oui ou non. non on le nie pas man je le confirme loolu moo am. Pastef Médina benn bi bopp dañ jox bopp Ousseynou Ly. waay benn bi jox bopp Demba Dioum. effectivement loolu moo nekk réalité dans moo am mooy dëgg looloo am te vraiment nag on le déplore parce que nag ci moment bi ñu nekk ak moment bi nga xam ne unité la ñu waroon def loolu moom peut-être nag parti bi am na moment boo xam ne seetaan nañ lu. mais est-ce que du parce que Ousseynou dafa jege le chef. waaw loolu moom c'est vrai. est-ce que c'est pas ça. non c'est ça. parce que dafa am ñu koy dooleel ci kaw. am na ñu koy nan si bien sûr si ñoo ñi koy programme ak ñi koy jàppale ñu ngi ci kaw. surtout Abbas Fall je dis le nom Abbas Fall le coordinateur départemental de Dakar. waay c'est un ami à Baye Diabour. kon jeex na loolu mooy dëgg ñoom ñoo koy dooleel ak ñu yor communication loolu moo indi peut-être tiraillement bi mais ci man même bu ñu édifié woon notifié ñu ko que c'est lui le coordinateur yéen vous n'êtes pas par la coordination amul problème on rend le tablier et on reste derrière. mais est-ce que seen structure yi ñu ngi dox à la Médina. waaw ñu ngi dox nag. parce que nag ñun waaw mais peut-être ku nekk ak sa doxalin ci biir Médina mais ñun moom ñu ngi doxal. léegi nag ñoom peut-être boo leen invité peut-être ñu wax la ndax ñu ngi doxal mais ñun ñu ngi doxal. loolu moom j'en suis sûr mais ñun on peine à avoir
interlocuteur à la Médina, ça je tiens à vous le dire, je le dis publiquement. Ouais. Nous peinons à en avoir quelqu'un bu nekk Pastef di wax dañuy sonn dañuy wax dëgg ndax loolu dafa nekk problème quand même. Parce que ñun aussi dañu bëgg a dëddee jaaxaanay di mën a am ñëpp. mais loolu moom vraiment Pastef à la Médina c'est un réel problème. Voilà. non nous le déplorons. waaye loolu moom peut-être si sama gis-gis mooy bu ñu jógee peut-être ci jafe-jafe yi nga xam ne peut-être ci lañ nekk ci le parti peut-être bu ñu ci génnee incha allah dinañ ko gën a développer ba nga xam ne la lii jóge fii parce que nag du lu ñu rafetlu parce que. mënuñ benn yaram mënu am ñaari. waaw mais loolu moom vraiment d'accord uñ ci te nanguwuñ ko mais nag bon. comme des fois rek politique moom dafa xaw a doy waar quoi peut-être bu fruit yi ki commencé kii rek dañuy yaakaar ne. waaw mais c'est un problème de positionnement. ça se comprend. Et puis bon loolu moom affaire ak politique ñoo ànd quoi. ñoo ànd waaw mais nag ñu teg ko ci norme. parce que nag bu ñu demoon bu doon moment boobu bàyyi nañ ba local yi passé législative yi passé ñu def. ngeen évaluer ñu évaluer après nag ne dañuy def assemblée générale ñu fal qui que ce soit rek à la Médina dañ koy suivre bu dee Diagne lañ fal tamit dañ may suivre kooku moom amul kii man amoo ci problème boobu. mais nag pour imposer nag. ne par force dañ fay teg Ousseynou Ly. loolu moom du ma ko nangu parce que nag Ousmane Sonko ànduma ak moom pour mu moom ma wala mu jur ma wala mu jënd ma ba lu mu bëgg wala nangam déedéet fii ñoo fi nekk Médina laa dëkk yaroo moo fi du moins mais Médina laa juddoo. les réalités kon voilà loolu moom dama koy assumer du ma nangu kenn di ñëw di ma sàkkal sa fële sa gox bëgguma sàkkal sama gox du ma ko nangu. loolu moom parachutage ngeen di ngay bañ. damay bañ nag kooku moom du ma xalaatuma ko Diagne laa sant te Médina laa juddoo. loolu du ma ko nangu.